Modou Gueye la. man maa fi teewal président Mor Mbaye Sall. ci garage rond-point Guet. alors président bu Ziguinchor na Abdoulaye Dièye indi na leen ay basan ci satal la pour jàppale leen ci garage bi li ni mel yéen ban jàngat ngeen ci def. waaw loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax itam nit ki ku ko yëg rek la xam te ñun moom li ñuy yëngu nga xam ne mooy wàllu chauffeur wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam ne dañ ci dafa tumuraanke ndax amuñu ci kenn ku ñu jàppale te ci la ñu nekk di ci daan suñu doole liñ ciy for ñu ko yóbbu suñu njaboot kon suñu ci gisee ku ñu ci jàppale te jàppale ga nekk dëgg ci moom loola ñun daañ mën a taxaw pour jàppale ko parce que nag itam nit ki la mu nekk moom képp ku ko ci jàppale rek dana sawar pour jàppale ni ci kon lii mu def nii lu rafet la wax dëgg yàlla ñoo ngi ko ci sant di ko gërëm ndewe newee ne ko gis nañ ko président néew fa waaye ñun ñi mu fi fekk itam rafetlu nañ ko wax dëgg yàlla bu baax a baax a baax a baax sant nañ ci bu baax a baax a baax loolu daal moo newoon suñuy kàddu te xam ne daal ñun lii ñu nekk muy transport dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla dafa metti ndax liñ ciy jànkonteel ci ay problème dafa bari xëy na ñun sax ñoo fan yi ñoo ngi def ay démarches ci aéroport Diass bi waaye loolu lépp dëgg la waaye nag aéroport Diass bi dëgg la waaye nag ba tey ñoo ngi jànkonte ki jafe-jafe ci dëkk bii ndax itam oto yi ñu yor màggat na te itam nit ki li mu yor rek ci la mën a daw di ci daw dépasse. alors xeex boobu ngeen xeex ci wàllu aéroport bi est-ce que kilifa yi ngànk dëkk bi maanaam maire ki ni mel fekk si nañ leen. waaw parce que bi ñu demee ñi nga xam ne ñoom lañ jiite délégué woon ñu demoon ci préfet ne bi ñu demee waxtaan nañ ci ak préfet nee na ñoom moom bu soobee yàlla dana jël xeex bi jàppale na ci bu baax a baax. ki nga xam ne moo jiite transport routier bu Thiès muy Guèye itam wax dëgg yàlla ñëw na fa keroog wax ci loo xam ne dal na suñu xel kon nag ñun duñu mën dul topp ci seen ginnaaw di leen dooleel. man Ibrahima Diaw la tudd. di kontaan rek yàlla dogal na ni bu fekkente ni président waxoon na ma ko di ngeen fi fekk taximaan yu bëree bëri yoo nga xamante ne dañ toog xaar leen teeru bi yàlla ci yéen ndax teraanga képp ku nga xamante ni yëkkati na ko jox la ko yow da nga ko war a delloo muy njukkal. loolu jërëjëf waaye ñaar ñi ngeen fi fekk mu nekk ak man tam ay responsable lañ fii ci garage bi kii mooy suñu ilimaan di suñu doyen nekkoon na administration tam ci la liggéey ba retraite di ko ànd ak ñun di gërëm ki nga xamante ne si moo yëkkati teraanga ji yàlla la ko jëkk sédd door ñu ko sédd ndax basang yu ñuy jullee ku ko yëkkati jox ko ay jullit yàlla nga jëkk sédd teraanga door koo teg ci loxoy jullit yi kon noo ngi ñaan lépp loo xamante ne mën na ko ren ba def ko yàlla nay asakay déwén yàlla aar ko aar ak njabootam yokk wërsëgam yokk am koomam te lépp yàlla dimbali ko mu def ko ci lislaam te yàlla muy jëf ji yàlla nangu li la xamal ne taalam itam xale la boo xamante ne loxoom dafa set ku sa loxo xale bu loxoom setee day mën a bokk ak ay mag bi muy xale di nekk suñu biir ba nëga ni lu mu def yëgal nañu ko lu mu wax yëgal nañu ko sunu teewul noo ngi ànd ak moom sunu ñàkk teewul noo ngi ànd ak moom ndax loolu teer boobu moom la ñu jox lii jëkkul tey mu indi ko fii teraanga ji jëkkul tey moom mu indi ko fii ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax ci turu gaz bi yëpp yéen soxna yéen délégation bi ñëw yëpp itam wax dëgg yàlla noo ngi leen di gërëm ci turu garage bi nga xamante ne noonu moom la ñu jiite depuis 93 ba nëga ni nu yor garage bi noo ngi leen di gërëm ci turu mboolem chauffeur yi nga xam ne ñu ngi fiy yëngu ak coxeur yi nga xam ne ñoo ngi fiy yëngu bu fekkente ne wax nag am na lu ci manqué ñii mën nañu koo mottali. li Ibrahima Diop wax doy na sëkk kenn muñ ci teg leneen waaye nag yàlla dafa dogal garage bi dañuy benn lañu amul ki aw fii ki aw fii ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk lépp. suñu Ibrahima Diaw mi waxee ndax moom mooy sunu chef de garage quoi ñun moo jiite garage bi sunu kàddu sunu yëpp mu ngi ci moom lu mu wax rek xam ne ni garage bi yëpp ñoo maase wax ko ndax ñun benn kàddu lañ am kàddu gi nag moom lañ ko jox mooy chef de garage bi quoi. waaw li jëlee mooy ñun li ñu bëgg mooy ku ñu jàpp rek la ñu bëgg képp ku taxaw pour jàppale ñu tamit ñun pare nañu pour jàppale la. waaw way ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw fii suñu arrêt bi taalime fii di moom it Adama Dieye waaw ki leen fi indi am nañ ci moom confiance parce que lu am ci dëkk bi day ñëw ba fii wax ñu ko ginnaaw njëkkoon na fee jaar wax ñu annoncé ne ko boobu sama fekkuma fi waaye li mu wax nii man doy na ma waaw moom da ngeen xam daal lu ngeen nekk ñoo ko ca waaw lu ngeen nekk ñoo ko ca ñu nit bëgg nañ ngeen jàppale ñu ndax ay ndaw lan te dana toll ci liggéey te dëkk bi situation bi fi nekk ku ne xam ko di dal suñu kaw dafa bari
te loolu lépp ñoo ngi jànkonte di ko muñ ak góorgóorlu di gën a avancé ci mu kii barki démb rek am nañ benn réunion boo xam ne fee ca kii moom mii moo ko dirigé woon te it la mu fa wax lépp am na njëriñ waaw. mooy ci wàllu aéroport. waaw aéroport bi nag aéroport bi wax dëgg yàlla suñu sañoon gannaaw ñun ci suñu zone la nekk muy Thiès kon ñun ñoo ko moom. jàmbur woo tëjoo ca àll ba ñëw di ko foqañ ci ñun loolu bëgg na ñun seen loxo jot yéen ñi seen loxo jot foofu ngeen àggale ngeen jàpp lañ ci waaw loolu daal wax dëgg yàlla. tey ci wàllu jafe-jafe bu ñuy xool ci wàllu patente ak yi ni mel est-ce que yéen a ngi sàmmonte ak kilifa yi fi nekk. waaw wàllu patente beet ak wàllu kii bi ñoo ngi juuti bi ñoo ngi koy kii parce que juuti beet fi mu nekk ba tey wax dëgg yàlla am na problème parce que booy fay Dakar 3000 francs Thiès di fay 4000 te le 16 rek ñu tegale ci 800 francs muy 4800 kooku it métti na te taxi mi fi mu nekk nii daanaka demetul noonu waaw. ak yeneen yu sew yi ci dëkk bi njàpp moo xam ne tegul fenn loolu it bëgg nañ kuñ ci dimbali ndax ñun liggéey leen bëgg liggéey moo na ñëw xool garage yi dañuy gis ni yéen a ngi fay ay taxes ak ci ni mel est-ce que am ngeen lépp ci wàllu jumtuwaay ci wàllu gaanwaay ak ci ni mel pour mën a amal seen liggéey ni mu waree est-ce que mairie yi ñu leen toppatoo ci ni waaw loolu dëgg la wax dëgg yàlla mairie bet wax dëgg yàlla boo seetee am na benn côté boo xam ne jàpp la ñëw parce que fii ñu nekk dañ ñu ko aal rek fi nekk ñu ngi woon fee samp mbaar ñu ngi fee samp ay douze cabine ñu ngi fee samp dara dañ fee toog rek bu ñu xëyee daal ñëw liggéey si bu ngoon see ñu dem mën nañoo xëy suba sa jëlañu fi waaw loolu mel kon yéen seen liggéey dara wóor. waaw dara wóor ci daal mën nañoo xëy tey suba duñ fi nekk. alors ban message ngeen di yónnee Abdoulaye Dieye mi nga xam ne muy président Siggi mi nga xam ne am na yéen ci Thiès. waaw Abdoulaye Dieye moom suñu sañoon mu jàppale ñu waaw ak keneen ku mel ni moom it ku ci mën a jàpp rek na ci jàpp ndax ñun ay ndaw la te liggéey daal moo na ñëw. waaw ñoo xam nga ñun fii ñu nekk ay chauffeur lañu daal suñu dool lu dëkk te amuñu dool daal ku ñu jàppale ku ne ñu ngi ci sa ginnaaw lu dëkk ñu chauffeur taxi yi ñu sañu nam ko ñu jàppale ba defee ñu mën a am fu ñu wéeru la wéeru waaye daal lu dëkk fi ne nag ngeen bëgg moom ñu ngi ci seen ginnaaw ñu ngeen bëgg incha allah nañ ci jéem a taxaw bu soobee yàlla. alors tey ci wàllu jafe-jafe yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel ci seen liggéeyukaay yi muy garage bi nga xam ne ci ngeen di noppaloo tamit mooy seen outil de travail. waaw xam nga garage bi moom fii gaa ñun dañu fi kii rek taqale lu dëgg ndax comme taxi bi neexul ñaare da nga tourné ke dëkk bi doo gis loo yëpp léegi dañuy def fi forme fii garage lu dëgg am na luñ fi farataat di ko suturloo daal lu dëgg mois bu nekk am na lu def lu dëgg bu ko defee ñu mën cee suturloo lu dëgg ndax dëkk bi comme foo tourné doo yëpp bu ko defee ñu jéem a taxaw fii rang garage 150 la ñu fi yebee bu ko defee ñu dem garage lu dëgg ndax oto yi màgget lañ yor te am na loo xam mënuñu ko daal lu dëgg. daa mel ni nag oto Thiès yi jaadu nañu yeesalaat oto Thiès. waaw loolu koy jaadu na moom parce que ñun oto yi màgget lañ yor bu ñu soñoon ñam ci oto yi bees yi lu mel ne aéroport baa ngi ne fi ne bu ñu amoon ci oto yi bees yi dañ ciy jéem a dem du dëgg waaye ñun oto yi màgget lañ yor. ñu ngi am mbégte teew ci seen garage bi ci turu mouvement bu naan Siggi jot na te ki jiite mouvement bi tudd Abdoulaye Dieye dëkk Bayal Kodja Badiane di directeur Socotra tey nag ñu yàggoon a jëflante ak Talla seen président mu ñëw toog waxtaan ak ñun wax ñu seeni doléance ak naka la bëgg ñu àndandoo ak yéen ñu nit ñu wax ko li nga xam ni noonu la ñu mën a taxawee ci àndandoo ak yéen ci kaw jàppale leen ci kaw li ñu mën parce que boo dee chauffeur moom leen rek ngay jàpp chauffeur moom mooy garage am otoom ak la koy jàppale ca taliba donc ci biir loolu aussi ñu leen di xam ne ni Ablaye Dieye nag boobu ñuy wax Talla moom xam na ko ak délégation bi mu ñëwoon du nit koo xam ni da nga naan nag day politique nag di jàppale le président Macky Sall campagne nag taxul muy yëngatu bëgg poste taxul muy yëngatu donc lii muy yëngatu ci leen ko fekk ñoom waa état mooy koo xam ni da ngay def social di dugg ci askan bi di jege askan bi di nemmeeku seen tawat di nemmeeku seen jafe-jafe loo ci mën ci saafara ko nga saafara te lépp jóge ci sa poste amul benn ndimbal wala xam ne bu jógee ci état boobu bu muy jaarale ci loxoom muy jëm ci ne lépp lu mu def rek ci ñaxam la ko defee moo tax mu taxawal mouvement boobu ñu noon Siggi ngir xeex ndóol Siggi ngir jàppale askan Siggi ngir fexe ba nit ñi nekk ci wurum bu sell Siggi ba nit ki nayi nit ki siggi ci biir askanam kon kooku loolu bokk na ci li nga xam ni mu taxawal mouvement bu ni mel mais bi ñu waxtaanee ak Talla nag ñu ni kon du ñàkk xëy na jamono ñu dem ci site yooyu
laata moom muy ñëw sax di ñëw ci Siri wala laata moom muy dajale kuréel bu mag ba garage yi ñu jaar yëpp Ablaye mën a toog saafoonteeg yoon dañ ni ñun ay nitam nañu njëkk a ñëw ñeemmee ko béréb yi nga xam ni foofu la ay ñi ni seddi nekk muy chauffeur taxi yu demee ni yéen muy wane ni nag askan daal moo ko ñor askan moo ko daal basang yi mu leen jox nag ak satale yi parce que basan moom foo ko tuddee rek da naan nit ki mën na faa toog mën na caa jaamu yàlla donc muy basang parce que mën na ni basang foo ko lalee rek yaa ngi wooteel mbooloo ah mën na ni mbooloo ma ngay wooteel mën nañ fa jàngee ba doon fa sang moo tax ñu ni basang donc da nga xam ni loolu yoon boo ko lalee rek mbooloo ngay biri Ablaye nag moom mbooloo moom muy sàkku nag ci yéen mbooloo moom la bëgg a àndandoo ak ñoom ci panne politique ñu jàppale ko moom lépp lu mu am ëllëg doole mu jàppale leen parce que garage yi ñu jot a jaar yëpp dégg nañ nit ñi di tawat oto yu yeme maay la ñu soxla xëccoo aéroport boobu nga xam ni Thiès la ne ñu mën a am place ci aéroport ba am oto yu rafet yoo xam ni buñ taxawee dinañ sigil ñoom chauffeur u Thiès yi te aéroport bi Thiès la ne defe naa kenn gënu leen ci mën a yegg garage bii ngeen di nekk aussi di liggéey defe naa waroon nañ xool wërumu garage ñii est-ce que am nañ ay Vespasienne am nañu foo xam ne buñ soxlaa seen boobu mën nañ fa sutur yooyu yëpp ci ay ndax garage bi ne aussi garage bu légal la wala yu demee yooyu yëpp aussi muy koo xam ni moom ci taxawaayam bëgg na doomu aadama fu mu ne rek mu sigi donc Ablaye moomu nag tey moo ñu yebal ñu ñëw indi loon leen basang yi indi leen sijaada yi xëy na du ñàkk waxtu yoo xam nit ñi di leen ci bëgg a dal waxtu am nit ñi di leen bëgg a jaamu yàlla parce que dañ ni liggéeyal ba mel ni ko dul faatu jaamul yàlla ba ni ëllëg ngay faatu donc ñaar yooyu ngeen boole liggéey ak jaamu yàlla te moom nag ku ko xam ci waar woowu nga ko xam mi ngi jàppale jumaa yi di jàppale hôpitaux yi di jàppale écoles yi di jàppale daara yi di jàppale jirim yi di jàppale ku ne mi ngi lay jàppale mais yéen lii mu def ko lu dul ngir ngeen am jumtukaay boo xam ni xëy na du ñàkk jamono ngeen toog waxtaan ëllëg aussi ñu ngi jéem a seet moom lépp lu mu mën a taxawee yàlla dooleel ko ba ki nga xam ne moom muy jàppale muy Macky Sall dooleel ko gën ko yokku dooleel parce que moom lépp lu mu am ci alalam lay demee. man Talla Ndiaye maay président stade Lat Dior yàlla dogal na kat taximan Thiès yi man lañ ko jox. fi moom maay président bi. amoon nga ay mbébét ñëw jàkkaarloog président Abdoulaye Dièye bu mouvement Siggi jot na wax ko yenn seen i jafe-jafe. waaw comme la ma ko waxoon démb laa koy waxaat tey ñun transport moo ñu intéressé te ci transport la ñuy dox te ñun chauffeur commune de Thiès képp ku ñu jox loxo ñu jox la loxo ndax am na leader yi fi jaaroon joxoon ñu loxo ñu joxoon loxo ba Thiès képp xam ko léegi moom Abdoulaye Dièye ba mu ñu joxee loxo jaaraan nan fi fii maay président bi te ñi fi nekk ñëpp maa yor seen kàddu maa fi gën a nekk xale nag waaye yàlla dogal na Abdoulaye Dièye lam ñu waxoon mi ngi koy dox te ñun lan ko waxoon ñu ngi ci duñu arrière mètre li muy def fekk bàyyiwu ko ñun li ñuy def duñ ko bàyyi li muy def bu ko bàyyee ñu bàyyi ko waaye li muy def fekk mi ngi koy def ñun ñu jàpp ci Abdoulaye Dièye nag dan ma ko présenté woon waaye ba ma gisee Moussa Diop laa gën a ñeme kon ñun chauffeur commune de Thiès te ñi ma yor seen kaddu ñu ngi ci parti Abdoulaye Dièye tey bu suba. alors Talla avant ngay ñëw ci Abdoulaye am na foo nekkoon ci biir APR am na ku la yilifoon. waaw ñu ngi woon ci Thierno. ndax Thierno dafa nañu lu ne ba tabaski bi fii 55 chauffeur ku ne jox naa la 25000 te Thierno moo ñu may départ waaye bañ APR Abdoulaye Dièye jox ñu loxo ñu jox ko loxo. moom Thierno Alassane Sall. waaw te 55 chauffeur a ngi fi tabaski ku ne jox naa la 25000 te moo ma joxoon départ boobu moom Thierno. mais ginnaaw bu mu bàyyi APR rek ca nga ko. bi mu bàyyi APR ñun ñu toog demuñu fenn ba ñu dugaat gis Abdoulaye Dièye mu tàllal ñu loxo ñu jox ko loxo mu wan ñu yoon woom te nii nag suñu xel dal na ci te ñun nan doon jàppale Thierno démb lu ko raw dina ko jàppale Abdoulaye ci biir Thiès te gis nga tournée yi ñu jaar yëpp dégg nga li la chauffeur yi wax benn kaddu la ñu am te ñu ci gën a am te suba te maa ko yor incha allah. pare na pour réservoir ñu buñ paree ci lii moo waroon a ñëw waaye dafa amul jot ndax amul dafa nekk ci ay yitte waaye pare nañ pour ñun buñ paree mu réservoir ñun chauffeur yi ñoo ko suñuy bëgg-bëgg ak suñuy jafe-jafe man nag waxtaan naa ak moom waaye gone gu dal la gu yaru la gu xam àdduna yéen nag ñun chauffeur commune de Thiès pare nañ pour soutenir la 100% ñun duñu may bopp rek lamiñ xam nga yéen suñu mag nag te lii moo ñu ñëwoon ñu jox leen ko. waaw mouvement bi Abdoulaye Dièye jiite muy Siggi jot na noonu la doxee parce que mouvement bi dafa ñëw ci Thiès judduwaat judduloo doomu Thiès yi ñuy indi politique bu bees muy le renouveau politique de la région de Thiès Abdoulaye Dièye fas yéene jóg pour jàppale la région de Thiès jàppalewul benn dëkk lu dul Thiès ak li ko wër muy département Abdoulaye Dièye bi mu commencé defal social dafa yàgg boobu politique
mu gis le président Macky Sall nag bëgg ko nag yéene ko bëgg koo jàppale ci région de Thiès moo tax xaaragul Macky Sall ci dara ndax Ablaye mi ngi ci ASC yi mi ngi ci poste de santé yi mi ngi ci social yi mi ngi ci taxi yi comme ni ñu fi ñëwee nii tey fii defe naa mooy 6e garage bu ñu ñëw kooku mooy Ablaye Dieye mouvement Siggi jot na nag dañoo ñëw pour Thiès ñu siggi xoolaat fu ñuy teg suñu tànk ndax suñu région bi dañ ko négligé dañ ko fàtte xoolal fi ma toog jàkkaarloo stade Lat Dior dama ko xool rek en tant que femme parce que ma nekkee jeune fille damaa bëgg sport ma xool ko xam ne amatuñu stade gis naa chauffeur yi comme li ñuy wax nii tey aéroport bi ubbi bi tey bu ñu amoon taxi bees dem nañ fa ak leneen jeunesse yaa ngi ci biir jigéen ñaa ngi ci biir Ablaye mu teg fépp tànkam pour jàppale président Macky Sall pour mu am beneen mandat 2019 kon tey ñun dañuy ñëw fii pour tàllal leen loxo pour xamal leen Ablaye Dieye seen rak seen doom moo jóg pour jàppale président ñëw fii ci garage taxi yi di ñëw di leen seet pour remettre leen ay dons waxtaan ak yéen daal na lañ bëgg. alors lan moo doon message bi ngay lancé. message bi mooy ñu ngi leen di tàllal loxo pour ngeen ñëw xool mouvement Siggi jot na le président Ablaye Dieye moo ko jiite kon délégation bi ñii dañoo jaar ne chaque jour rek bu ñuy def ay dons dafa am yoon bu ñuy jaar ñii jaar ne ñii jaar ñii kon yéen chauffeurs yi ñu di leen tàllal loxo pour ngeen jàppale président Ablaye Dieye su keroogee lu ko yàlla may ci président indi ko ci région de Thiès dina ko séddoo ak yéen parce que moom kàttalul boppam parce que li mu am mën na cee dund mais dafa xool ni Thiès la dëkk ñu fàtte Thiès négligé ko ndax politique bu Idrissa Seck saltee Thiès na dem ñun dañoo bëgg a liggéey moo tax ñu àndandoo mouvement Siggi jot na pour siggi la région de Thiès loolu mooy suñu message. mel na ni Idrissa Seck ay ñoom ñu ngi koy bàyyi benn ci Thiès loolu ban gis nga. waaw loolu wàññi bu door benn la rek ndax man mi ku ma ne woon dinaa ko bàyyi man la déedéet fanaan naa ci mbedd yi kaw garab rek laa yëglu fanaan fa ndax Idrissa Seck kon la ma fa sentir ba jóge fa ñu bari nañ fa sentir ba jóge fa Idrissa Seck bu demaatee bu amee ñeent baax na su amee ñett baax na parce que dañoo sonn ci moom parce que dafa yàq suñu dëkk bi dafa yàq la région de Thiès moom la Idrissa Seck ñàkk